ñamaki ñamaki ñamaki. yow ngay bakkan nooyee lu yóbbu sa doom lu wàcc naa la tax marché oui kii la ko dal mu dëkk non da koy sant wax na ma ko d'ailleurs sax am nañu mu commandé yu baax. da koy indi. mais mun a gaaw de. non day bàyyi leen ko photo yooyu dañoo lijjanti lii am nga loolu day ca xajjal maa tamit du dëkk fii de mu def ak valise bu paralysé bi. jaww ji waaw caay ci néeg dama la soxla. lu dama la soxla ñëwuma ci néeg bi ñëwuma ñëw wax ko moom mu dem dëkk ci saal ba man ak yow ñëw dëkk fii yaay sama xaritu xol soo dëkkee droite ma dëkk gauche. yow laa waxal. yow kenn ci yoon muy cogg bu bon beeg ndigal lu ma seeg dënnam bi nii. Daara. caay ci néeg bi dama laa soxla. ñëw ma. yow laay waxal rek ci néeg bi dama laa soxla. bul bousee fii nga tax. lan la. lu tax nga sonal maman Aïcha Daaro rek. ba mu ñibbisee ba léegi seet naa dangaa soppeeku. yow la daal rek laa mel ni ma meloon rek laa mel nit ñay tuxu di changé waaye jikko yi du changé. fii laa dem ci bay adduto borom jinne yi mu seetal ma ni ma may mun a dëkk naag benn mère boo xam ne day umaate. xëy na am kumte bu rëy ta màgget la màggetum karpa yëpp la. maman Aïcha. astafurlah foo koy taf. yow ni nga ñemee yàlla. doo bàyyi ki ngay tooñ di ko bàkkaaral. bàyyi ma laa wax kuy wax dëgg du dëgg amul bàkkaar li ma lay wax nii dëgg wér péng la maman Aïcha moo ñu moo ñuy tojal seetlu maman Aïcha fu ñuy tuxu rek yow fekkee wu premier tuxu bi valise bu paralysé bi la yore valise sa tëlésir bi moom lay yor boo gisee daa mel ni lu lemu lépp ay gàllaaj letu lem nii. astafurlah. li mun a bàyyi li ngay def man du ma waxantu. Daaro. mu ci loolu daaro dañuy de. yow bàyyi defal benn solution léegi pour ñu mën a def bàyyi ko mu dem fa mu nekkoon moom dafa tàmm héberger na dem ci xale VIP ñu héberger ko muy ñëw di dem bu ñëwee nga jox ko dara yow dangaa bëri yërmande mu dem. duma ko def tey duma ko def suba. maman Aïcha yooyu yaa ma ko présenté ne sa bàjjan la. cër bi ma la jox laa ko jox. te duma ko dindi nag ndax defuma dara lu tax ma di ko dindi bàyyil jàmbur. la bàyyi nga fanaan loo maman Aïcha ci saal bi. maman Aïcha bu tëddee ci néeg bi man naa lay tëddee ci saal bi. man des fois dama sama néeg bi nag. des fois naturel petit lal bi man ak yow dañ cee xaj lalu mbëggeel moo xat mais lalu xaritoo dafa war a yaatu. lan la. man ay wax ci boppam dama koo talu. yegg seeguñu sax nga commencé indi ay wax. indiwuma wax te jàmm di laa la bëgg bàyyi di. ranger ma sama bagage moom ñu téléphone. te kat may mën a koy wuy téléphone xaatu xol. aywa. Fodé. oui. nga def. kañ nga ñëw. man mën naa la nag. gis nga ni ma jeexee. non foofu. mbaa ñëw nga ci jàmm. yow kii kañ la daan def yëfu bandi yi yow lii mën naa ko xam ay waaye ndaw Samba moom dafa soppeeku ba xaalis sax dootu ko def ci saa day denc ak di denc ak dina bëtu non may mun a Europe yàq na ko. kan moo la woon kër gi ak kan moo la ubbil bunt bi sax Fodé xanaa yow laay waxal. mais dama la namoon rek moo tax. namantewu ma ak yow nameel ku la namm. Aliou Mbaye. Aliou Mbaye. waaw. kaay. li xewoon ngi nii. salaamaaleykum maaleykum salaam mu roñ mu xëyuma nii. kii kan moo ko ubbil bunt bi ak kan moo ko tegtal fi ma dëkk.
man maa ko ubbil c'est que dama déggante ak moom téléphone mu ni ma mi ngi côté yi léegi nag ma wax ko mu ni ma soriwul. xel may boo ubbi sama buntu kër doo ma tàggu kon daal kër gi da ngay ubbil n'importe qui. non non c'est juste rek comme da ngay door a dëkk ma woon ko pour mu léemul la. man maa soxla léegi foo de léemul man su ma bëggee ku ma léemul damaa gën a xam ñi ma war a léemul. yow nag foo de jàppe ko nii ak man rek dégg nga comme que yow man maay sa bureau suba soo xëyee rek gàddu sa saak xëyal ma jàppee ko noonu rek nga wàcce sa tànk yi. lépp li boobu. ça va. mais yow da nga ci ko ne de. waaw ma loolu Aliou kan mooy lépp li boobu. waaw kaay ma wax la ko kaay. yow sa néeg bi dafa tàng moom rek. waaw kon naa ko daal allez bisous. xat ko léegi tàng na jër man bëgg a dem. man damaa wax loolu lépp. ndax Fodé nga ne ca saal ba daj toog. Fodé man. li nga def ni mooy lan. ci lan. mais yow li ma liggéey lii bi yaa ngi koy yàq. man dama ñëw xool si maam ren ni ngeen dëkkee. mais pour forcer waay. Petit Mbaye forcé wu ma. dama xool ba xam ne mooy mun a kër gi neex na wala neexu ko. yow kër gi xam nga ni neex na ko parce que may ñëw na fi visite ko ba d'accord bu tuxusee rek neex na ko mais am na yoo xamante ne nii boo koy def doxul wala da nga bëgg a wan may mun a nii yow yaa joxe kër gi. waaw mais xam may mun a nag bis bu xam ne yaa moom kër gi da ngay yàqule man dama yàqule. waaw mais bien sûr kon kay loo waxati du ko gëm. wax nga dëgg waaye xam nga yow man yaay sama préféré te sa loxo ni mu set moo tax mun a ànd ak yow léegi kañ taxaw ci nag yow. loxo boobu nag yaa ngi koy bëgg a tilimal parce que nii ngay def moom doxul ah. waaw man waxuma loolu Petit Mbaye le pili boobu moom mooy kan. bàyyil waxi le pili boobu ba pare téléphone jàmbur kenn du ko xool. waaw mais xam nga xale yi ak seen façon langage est-ce que le pili boobu du copinam sax mu def noonu pour di wax ay le pili boobu. kon loolu ma jaaxal parce que man gisuma kan moo ma gën a boo. kenn gënu la boo mais yow ceeneer rek. fii bu fi ñëwati ok. Gal. naka la. baal ma gis la. moom ngay gis wala. moom laa wax. dama ñëwoon pour affaire bi. ban affaire. kii avance bi pour ñu jox ko moom kër gi. Fane Mbaye lan mooy loolu yow tamit lan lañ waxante woon. man bëgguma ay waxaat yooyu man benn kàddu laa am suba lañ waxante suba jotagul xaar ba suba ma compter xaar jox la sinon rek ma jël samay bagages génn kër gi. non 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 c'est juste rek pour ma waxoon ko pour ñu jox ko avance bi pour nekk en l'aise. na bàyyi bu suba man instant yi damaa fatigué taluma. mais wuyu ma loolu foofu dafa la mën a paas. waaw. kii. jërëjëf sant de. léegi yow soo waxee loolu man lan laa war a wax lu tax nga jógee yow waaw wuyu ma yow tamit te ngee ñëw maa bañ weer dafa sori na yow tamit sori na trop yooyu du avancé sa billet yow tamit nag waaw d'accord ok man xam nga lii laa bëgg dama lay dégg su ma la déggee rek sama xol bi day sedd guy. ah bon. waaw ok d'accord ok donc à tout à l'heure. allez gros bisous. moi aussi je t'aime allez bisous chérie. waaw à tout à l'heure ok. moo Europe baaxul tukki moo bon tukki ci boppam ci ko xamut nga jékki-jékki rek dakk visa wut passeport ñu ne dee tawaay nga jàll avion yéeg aéroport dugg ci vol ba ni la cëpp biris ba dugg la te miinoo ko dangay déquincer dalay suppi yow laay waxal jëw ma la yow mii laay waxal kenn du toog ci yàpp di jëw leen yow am nga tuuti banditisme sa téléphone ki pili boo yaay sama reetaan yaay sama ñokke takkar naa se léegi nga dof danga féroce dangereux vulgaire yow agressif moom sax ban kii la ban race la moom dafa dem Paris France yàgg fa wala dégg na France. xam nga lu ma bëgg. sooy wax ak man ngay mesurer sa parole
dafa am yoo xam ne dafa rafetul sama diggante ak yow moom nag jaroo nga koy laajte léegi mu ñëw yàggatul dara. bu soobee yàlla bu ñëwee di nga ko gis ndax takk moo ko tax a jóg. takk kat. man mi toog. ay wey na sama dalay takk. waaw moom bi mu la waxee wax takk ñaar nga ko wax affaire may ay première cadeau noonu. takk ñeenti trans rek la. non c'est pas possible. même na yow laa wax de yow la ñuy may yow lay takk si yow femme d'affaires mu toll ni yow première catégorie xale koo maasal jamono bàyyi la xel nga ne ñeent ak trans dangay wanteer sa bopp daal. luy tee. aywa lislaam daganal du. lislaam a ko daganal. waaw d'accord yow dangay wanteer sa bopp danga am asaaloo sa bopp asa bombe léegi nag defal li gën a yomb nanu woo téeméeri tama ñu woo ay cóor ak ay ndeer ñu romb ci mbedd mi di tëgg may mun a tëggal leen ko wanteer may mun a tëggal leen ko wanteer dangay wanteer sa bopp. soxla lu ñu may tëggal wanteer ndax wanteer naa sama bopp ba pare. waaye dinaa la xamal leen de li nga dàq moo gën li nga téye waaw alaaji dafa lu mu la fi may fukki million 10 millions laa lay tegal nii de ak këru almadi nga tuxal ko jël sa kii ne dalay takk. xam nga lu ma bëgg daaru nga xam. mooy waxi daaw jéeg bu ma ko wax alaaji dafa su ko takk taxoon a jóg takk na bu yàgg te man sama jëm bopp damaa dépassé premier escalier. maa nga ca kaw. damay sëy jur samay njaboot ñu barke. yow mii dangay jur njaboot voilà waaw yàlla nga jur njaboot ju lay door ak saaga ak di la gëj dangay sëy xaaral ma xool kii sonné comme ñoom dugg si bu bees dara góob sax ku nekk di dugg ci bees. koy seet. Nanal Jolf. Nanal Jolf. Ka Haalpulaar. Haalpulaar. ayca naka la. debbo goto mi ƴeewata naati ɗo jooni. min tuksi hannde jooni min ari ɗo. jooni mi haynimo e monnante jooni. eeyi Fadam. Maymuna kay wuy tukulóor la teg ma xam. koo kan la. ko. non wonaa o. wonaa o. wonaa ko goto. mujjee ne dafa am ku jigéen ku dugg fii léegi mu topp ko ba gis ko mu dugg ci biir kër gi te da koo soxla. non mo sewi ni seeɗa quoi. ko Maodo. Maodo sewi. seeɗa. keso. Maodo keso. Fadam jooni jël rek bàyyi ko mu xaar. maman Aïssa lay la maman Aïssa. Maodo bu sewul ruuj bu lii bu muy wër gisu ko maman Aïssa di fi bànn dis moom loolu yëfu moom la ñëw ko jépp ko Maodo. voilà ko. bari na nga def. naa def alaa ɗum an kawdirde. faama mi yeeyi ko honɗaa to a waɗiino toon to ɓooyi jooni heɓa en na tiisumomi tottuma a yoɓa Allah. attu yàlla nga yore ko fi nee na mu di ko daw. mooy mun a demewul noonu. kii bi may tox dama faa bàyyi sama numéro téléphone pour bu dikkee. délai bi ma ko waxoon ne ko su jotee nga ñëw ma fay la. ñëwul bi may tox nag ma dem. loolu la mais sàccuma ko fenuma ko. yow bàyyi ma danga koo sàcc nga naan sàcc ma ko danga tuxoo wala dañoo génne ana ku ñuy génne programme bi. laaj ko ñaata la ko yore. du ko na foti yam ma. ujunnaare temeɗɗe joyi. ay junne ñeent téeméer vax la woon ne junne ñeent téeméer nga téye ko at yow gàcce ga palmaam ñe dalaa baxa yow kenn la junne ñeent téeméer la nga joxe ñaata toto may cedoo non weccetala chaque mois ɓe to. waaw léegi baax na nee ko jërëjëf ñu ngi jéggi. ko jaalaam naa ko tala ndiyam yer. mun ndeysaan nee na dafa mën a naan def départ gaynde arrivé muus kaay toog tàngal yaram yëpp ni damay naan oui toto ngoto vax didi mam yow ma o maire on fof ko ngoodi. eyi on wona goto maire o koddiri onon hoddi galle on hoddi galle on hoddani jikko on hoddani jikko min komi haale VIP min namani boɗo soti o ana yi sabam witake ɗo damay jël benn joxal kitu seen. min dana wax bëccëg ba dégg sama yoon ci am. mun naa lay pare mun na def. o wi a yara o tellement no sangi de aw kataɗa. wuñu kii xam na boppam day xam leen kam kii ki wax ko qu'est-ce qu'il y a sa doo affaire defal lan la. nee na dangaa jong ma nen dangaa rafet noddanimo ara. o yehi laawol makko o kii o woni kersi wimo war mo kay mo tiis. o woni kersi wimo yo ar rek. onoɗon mi haalnamo. toton goto vaccin non mi haalnamo après. rokkam vaccin o tan sa rokki kam vaccin o mi rokkuma may sa rokki kam vaccin mi rokkuma amadoumo joni o. Maymuna doo woy ki yow tamit ndiya Maymuna o waɗi so haalaɗa nawata vaccin. o waɗi timik tottam tan yara ndiyam ma janggo suba ko law ara ɗo mi rokkuma subaka law. maa ngi si jàmm kay. naka suba si. suba saa ngi nii rek. yaa ngi maa ngi si jàmm kay. ana may. May mi ngi ci biir. mu ngi ci biir. lii.
léegi nga ndékki la. ana moom jóg na waaye génnagul. dama ko marché. dama ko ma marché. moom lu mu gën a bëgg. waaye. c'est bon c'est bon. c'est bon. def na 20 minutes na baax. waaw Moussa ana ñu ma boole loon soxna ñu ma boole loon. waaw xam nga ñan la Moussa yan soxna laa la boole pour nga yóbbu leen sama kër ga nekkoon Baba. ñu ma ña nga fa. waaye ñu taxu bu yàgg ñu nga Baba. waaw li ma la santoon defoo ko dafa dem di leen nemmeeku. ah Moussa boo ko defoon est-ce que dina la ëmp ñoom nekk ñoo fa dem nañ. ñu bërki dem rek dem naa fa yóbbul leen dund def ci tamaate gu bari. waaye Moussa ba ma dem nga fa waaye boo fa demoon ni toog te yóbboo ko Moussa man Pastef waaye taal bi day am Pastef mën naa lool waaye. newatuñ ci kër. man de jommi naa ba mel ni bi mu jur paaka. baax danaa fa dem dinaa ko lijjanti nu mu gën a gaaw defal ma ñaan. comme ça sa ñaan ma la lijjantee rek sa ñaan a ngi foofu ba lijjantee ba xam fu ñu dëkk ñaan ko sotti si yow lijjanti ko rek lijjanti ko waaw mën ngaa di jóg de sotti na dinaa ko lijjanti. taal bi day am Pastef waay day am Pastef waay. Maymuna ndékki li pare na. Fodé Sarr. oui. bon appétit. maman sax kan moo leen ndékki. Fodé ko jënd indaale ko. kon daal yow xëy seeti nga yow Fodé daal yow nii rek nee nga ala accu. Fodé Sarr mën naa laa ñaan leen kër gi du man maa ko moom sama kër la boo fiy ñëw mën nga jël sa téléphone woo ma mën na nekk. waaw toog nga dégg. ay dimbali moom naan ma kii yow du mën a bëgg a wax rek xeet ko bu yaa dina ndékki li ndékki ko day mel ni seet bu góor bu bees nii. Maïcha waaw. xanaa yaa mooy da ngeen jote démb. may jotewuma ak moom dara xam nga ne may duma jotee ak moom dara. waaw moom surprise ma ko defal nii neex ko. ah bu ko neexoon mu toog sawure ko xanaa déggu lim la wax. na kon baax na waaye ma ne na nga ko toggal añ bu neex dégg waaw. ci kanam la. waaw. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw na ngeen def. ku ngeen di seet. fii bu élancé bi la njool bi. la fille est l'ancienneté noire là. te dëkk fii si kër gi fi gën dugg souvent. ah Maymuna. Ah, ça va être c'est un nom. ok. yegg leen si biir. jërëjëf merci. ma ñëw Maymuna mu ci biir.
jërëjëf. Merci. Droit d'aînesse. Ok. Mais el maestro. José. Si biir. Ok, non problème. ana xar ba. salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Ça va bien. Ça va bien. yéen a ngi ci yéen. Waa ngi ci jàmm waaw. Ça va bien merci. Ça va alhamdulilah. La deuxième est là. Vous allez vous départager. ay waay ndaw Samba. waa ndekki li moom riisul rek ah yow ndekki lu bees dem lu bees kër gaa ngi waaj a jig nag wala mu jig ñu ba pare sax wuy ma kan ma fi indi ndekki li. foo de ko fi indi léegi. foo demee. waaw xar xool ci loo ne. wuy ma ndekki li kooku fi indi. waaw ndekki loolu bul laal la tudd. lu tax muy tudd bu laa. dégg nga ni ma wax bul laal la tudd. waaw lu ko wax. Fodé Sarr moo ko fi indi te xaw ma lan la ci def yow gis nga Fodé ni mel ci man. wajj ma dinaa ko laaj. kii xar xoy yow bàyyi ma nga xam. Daaro. yow li nga tukki yëpp gisu ñoo lekk croissant comme ça boobu yow comprendre nga sax. Daaro. ma lay teral. yow ay tegalu affaire bi yow. Fodé bu ñu liggéeyee sariya rey ko ñii ci salle bi kan la. maa réglé ci ñi ci saal bi lu tax ay nijaay ak kim lañ. nijaay kon. le plus beau. wajju muy mun lépp li boobu mel la ay mbokkam toog ci salle bi te yëgu ma ko. ñoom ñoo fi ñëw wuy ma mbaa nuyu nga leen nuyu bu am yar ak teggin rek. bëgguñu ay wax ju bari de. wuy ma dangay dem ci waañ bi nga jël glaçon yi toj ko. yow muy mun a bàyyi ma waxi glace ak waxi waañ ak waxi togg. du dem servir ñi duñu la. yow muy ma boo bëggoon ma servir leen doo ma ko yëg. may mun a yow kii yow la. dañ maa bett maa ak yow ñoo ci yemandoo nañ dem teral leen rek. wala comme dañ laa bett man teralu ma leen teralal leen seen bopp. waaw ndax man far boo xam ni man xaw ma ko gisuma ko du téléphone du dara sooy wax ak moom téléphone dangay làkkatu yéen a génn seen génn yéen a dugg seen dugg man duma ca leen kon bàyyi ma maandu ca yow dootoo ko defee. yow lan mooy sa liggéey ci kër gi doo dem servir ñii. waaw kon dama doon liggéey dàq ma. Daaro. di ànd ak nit bu neexee daal ngeen ànd mu dem ba metti mu génne la ci ay mbiram relation sérieux indi ay pas ñu toog naan dañuy waxtaan waxu takk non àdduna day suppi ko mais dootoo ko defati mi lay di nga mel ne ko la def lu dara ndax man maay xorom ci cin lu ma nekkul du saf ku ma génne ci say mbir ma beddee ko ci ba set wecc waaw ndax ndax xar doxal. salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Alhamdulilah ça va. ñu ngi jégalu de si dérangement bi. déedéet amul problème dérangé wu leen. donc kii nag c'est parce que ñun ñu ngi si koñ bi lañ dëkk quoi. kon ci quartier bi ngeen dëkk. ok maa ngi leen di jaawale ak ay gan yeneen sax. d'accord day doon xaar ay gan quoi. waaw mais garaaw amul solo. d'accord c'est bon alors ngeen nekk gan si quartier bi ñu gis leen temps yi ngeen dugg génn boo xam ne ay gan ngeen si dëkk bi du dëkk ñu ñëw nag pour dalal leen jàmm. voilà ça c'est Momito. Ça c'est José. Bonsoir. Ça va. Ça va, vous allez Ça va bien? bien, merci. Le nom? C'est Daro. Ah, Daro, enchanté. Merci beaucoup. Ah, bonjour madame. Ça va, vous allez bien? ça va. C'est comment votre nom? Maimouna. Ah, Maimouna, enchanté. Ça va. Le plaisir est partagé. Merci beaucoup. Merci. Et moi c'est Maestro. Maestro. Oui. Ça va, tonton. El Maestro. Ça va, tonton. Ça va bien. Voilà. Donc comme ni ma leen ko waxee au début c'est que fii toutes les associations fii ñun ñoo ko gérer. ci quartier bi. waaw lépp lu fi nit soxla lépp lu fi nit wut suñu loxo la. Tout passe par nous. Moi je suis le président. Celui-là c'est le secrétaire général. Adjoint et ça c'est le secrétaire général. El Maestro. tënk na lépp. mënuñu sori si wax ji. wax dëgg yàlla dañ leen di dalal ak jàmm. dañ leen gis nag ngeen nekk si koñ bi nekk xale yu yaru seen tànk gàttal lool moo tax ñu am courage yu ñëw seet si leen pour waxtaan ak yéen. ñun daal en grosso modo ñun ñooy les 3 mousquetaires. ñu ngi nii. salaamaaleykum. aleykum salaam.
Fodé doomu nday sama. na nga def. namm naa la. maa ngi nii rek. gëj nañu gisee. di nga gisee kañ. yaa ngi calculé de. nekk ci bagage yi rek. liggéey bi kat fi nga ko mënee def. waaw magasin bi mënoo faa def dara. yaa ngi si jàmm. maa si jàmm ba. alhamdulilah. gëj naa la gis. waaw nekk ci kurti yi rek. wax nga dëgg. yu sew yi. fan yii maa ngi jaar magasin mais damay fekk rek mu tëju. waaw man nag jamono ji damaa tukki woon. demoon jënd ay marchandises yooyu. ba ñëw naa barki bii ma xëy mën a daal sa waa ji gis naa koo gis waaye ma ne nemmeeku. waaw loolu de baax na xëy damaa foogoon nag dangaa topp sa waa ju ñàkk xolam boobu am na day woote ak cëriñ te du dara. oh bàyyi naa ko bu yàgg damaa amul jotam sax. kon baax na man dama xam ne yow maa la xamale moom. waaw su ma nee bàyyi ko rek am na lu tax. te man boo ko bàyyee la samay mbir gën a dox. waaw la samay mbir gën a dox fi mu ne nii am naa 3 conteneurs yi war a ñëw gannaaw suba. loolu de sant yàlla bu baax a baax. kooku moom yi mi doon jaay noonu du dara moom taxawul fenn. waaw waaye yow ana ñoom may mën a ñoom daaru ñun dama leen gëj a gis. Moussa nee naa la man xale may dëkk ay mag may daal bi may jaay affaire kër bi dama ko bàyyi ak moom ñooñu wutal naa leen fu ñu dëkk. maa la wax loolu. ak ko ñoom dugal nga leen ci kër nii. Moussa waaye wuy ma nag na yem sama diggante gi. man moom sama biir napp na. lu ma waaye wax ma tey ci. kon baax na. waaye yow Fodé daa mel ne daa am leneen lu ci bees te yóbbu ma ko. loolu da nga koo mottali kañ nga ko takk. kañ ci may. waaw. taxaguma ko waaye mel na takk naa ko pare. loolu premier cadeau la rek du dara. déet koo takkagu tam mën na ko dugal ci kër. dégg nga li ma wax sama diggante mooy mën a nee naa la mel na ni sotti naa pare sa diggante koo bëgg jox ko kër loolu dara neewu ci. baax na loolu baax na. li ma la bàyyi ci xel de na yem sama diggante ak yow. baax na yow nag sama xarit nga. lépp loo ma mës si wax teg naa ci bët. kon jàpp naa la bu baax. baax na. dama fi ñëwoon nag damaa war a àgg place ba. xëy damay xëy waaw. nga dëgg. ñu yendu jàmm. waa kañ Moussa. jërëjëf Moussa. jërëjëf El Hadj Fodé. waa kañ. ñu yendu jàmm. waa kañ waay ñu ma xale yëpp. dinañu dégg incha allah. waaw mais et puis doyen. oui suñu soirée salsa bi. ah oui c'est vrai. waaw. oui ñun chaque samedi chaque quinzaine dañuy organiser soirée de salsero. dañ koy organiser ak seen xale góor ko. comme ñun ñëpp pour ñun mag yi. ak yéen mag yi ay mag rek. ça fait l'occasion yéen vous serez les invités d'honneur. merci beaucoup. ñu ngi leen di gërëm di leen sant di rafetlu seen teewaay fii ndax kilifa nii lay doxale su nekkee ci koñ gis fa ay toxu bees day ñëw jàmm sant ak ñoom. waaw li ngeen def rafet na trop jërëjëf dina xam ne kër gi nag seen kër la. jërëjëf. ngeen baal ma ma gisee ak sama doomu ndey. amul benn problème. voilà jërëjëf tonton. merci beaucoup. pourtant dëgg la. El maestro. waaye yow waaye man maa ngi miir si xale yi. fii nee na pas. nga ni ma lan. mooy ma nee na pas. nous sommes les 3 mousquetaires de la cité. ma jàpp lan la looy gisee lan la nga naan ma lan la. looy gisee paa yi gisoo li mu def. lu mu def paa yi ay paa yu bandi lañ de. ñii ay màggat yu bandi lañ. du bay li nga wax ci mu ne mag la. waaye li ngay wax yow tam. bu leen gisee seen kanam gi xam ne ay màggat yu bandi lañ. gisoo kii ñëw naan ay du mu demul nii di diis kii di wax ay xusal sa. may mun a naan maslaa àdduna maslaa la ñi ay dëkkandoo lañ te dëkkandoo dafa am àq. fee laa leen di fekk toroxal leen dàqal. toroxal leen yow da nga dof kii lu ko dal mu naan dama lay wàcce de da nga dof fekk ay kilifa yu doog leen toroxal. maman dama lay wàcce. maman Aïssa. kii lu mu def nii maman Aïssa maman Aïssa Samba maman Aïssa. ñëwul kaay ngay yor nii mel ni kakatal kaay muy mun a mi waxal ak moom maman Aïssa mu ngi frustré boppam de xoolal kilifa yee toog ñëw ni dañ ñuy dala mooy paa yi nga ubbi sànq ñetti paa yi nekkati ay personnalité ñoom ñoo yore quartier bi lépp lu fi association ci seen loxo la nekk. dañoo am daraja ci koñ bi yor xaas namuñu dara macha allah. yaa ngi dégg ñu invité ñu nag invité d'honneur salsa bii di ñëw samedi. demuma laa la man boo demul dinaa dem waxal ak kii maa Aïssa waxal ak kii bu mu leen dàq. li leen tax a jóg waxaguñ ko man nag bala ñu ca yeggal man ma dàq leen ci biti. te nga wax ak kii. may àdduna teraangay kese la. naxanteel ak ñoom bés bu nu génnee nag gaam wala ñu deraaye bu boobaa nga xam nooy def ak ñoom. bàyyi sax duñ génn gaam bu lay xoolee xam ne ay naan di telal. waaw. may maslaa rek àdduna maslaay kese la. dinaa maslaa ñoom ngir yow. ñu dem débaate bi ñu dem gaaw indi.
tonton. waaw ñu ngi jégalu nag ci toogaay bi. ñun de ñun texetee defarul leen sax lu sedd ngeen ko. ah léegi laay doog wax maa Aïssa bu préparé leen lu sedd ngeen. non c'est pas. bàyyi mu xaar leen. non c'est pas. waaw. Maïmouna rien que seen accueil bi. bu ñu waroon mar sax dootuñu marati. ndax vraiment ni ngeen ñu recevoir dafa rafet. déggal tam waaye mais àdduna nag teraangay àdduna moom bët la. gan-ganale. dégg naa dégg surtout maa kilifa yi toll nii yéen. macha allah dëgg ne mais nag dinaa leen xamal leen. kontaan nañu ndaxte dëkkandoo mooy mbokk. bu dara ne woon cëpp nii ci kër gi mbaa ñu xëy kër gi tàkk balaa kenn di ko fay seeni siwee ndox jiitu ci kër gi. dëgg neexu moo tax nag ñun mënuñu def lu dul accueillir leen dalal leen kontaan nañ ci ñëw bi. et puis ñun duñ fi gëj. waaw bu leen non on va le passer. kër gi seen kër la saa leen neexee ñëw leen. soirée salsa bi mbaa fàttewu leen ko. jàll tere duñ ko fàtte kañati la sax. samedi bi. oui jeex na. invité d'honneur. déedéet kay. waaw jeex na. may dina ñëw. dina ñëw. loolu dana ma neex waaw du ngeen toog. ñu ngi dem. allez waaw. ngeen baal ñu ngeen di. allez merci ok jërëjëf yal na la yàlla bi macha allah ku ngeen maasal jamono ba leen xel de bàyyi na leen xel bi ngeen cay tollu day toj ngeen jamono ñii ñii doy ñu bay des alhamdulilah rabbil alamin xatu xool yi nga ni dëkk baa ngi doog a neex. lu tax nga naa leen kër gi seen kër la. kër gi seen kër la yaa leen ko waxoon sax ma ni fin bi man leen kër gi seen kër la damaa delloo buum ca mbay mbay ga waaye yi ngay def waaye paa yi nag dañoo neex de te mën a sañsee gi nga seen kër am nañ fi man neex nañ ma trop ba pare salsa bi nii def xat xool mucc xam ngay frustré sa bopp noonu ku dëkk ci koñ ñu dalal la ku la dalal nga dalal ko ma leen naa leen dalal saa ñëwtee moo bi leen buntu